ñu ngi leen di gërëm ci seeni laaj muy laaj yu am solo njëkk nga laaj lu jëm ci mesures yi ñu jël pour wàññi dund bi li njëkk a fàttali mooy contexte bi ñu fekk réew mi te léegi ñëpp dëppoo ci ndax warante mun na bëri waaye bu preuve génnee rek defe naa coow dootul bëri contexte boobu ku ci def ay effort pour wàññi dund gi effort yu extraordinaire nga def ndax état moo doy waar état c'est des équilibres à gérer muy équilibre yoo xam ne léeg-léeg day sensible trop ki la naan yokkal ma sama salaire moo la naan wàññil ma dund gi ñoom ñëpp ñoom benn nit bi moo lay laajandoo lépp ne la yokkal paj mi yokkal njàng mi wàññil courant bi wàññil dund bi te lépp ci benn état bi la loolu nag benn capacité d'offre de biens et de services li ko mën a offrir mooy état boo xam ne dafa viable état boo xam ne dafa sain ci niñ ko yore ñun nag yàlla dafa ñoo nattu ñu donn état boo xam ne dañ koo suuxal waaye bi ñu egsee son excellence président de la république dafa ne métti na trop tension yi bëri na waaye faw rek ñu gestu askan wi ndax ñun askan wi mënuñoo am seen fay faw rek nu mu métti mu am ay mesures yu ñu teg même su dee à titre symbolique yoo xam ne ci askan wi la jëm looloo andi les mesures qui ont été prises ñu jël ko ci anam yu métti ndax man mi maa conduire les discussions avec les différents secteurs de production les importateurs les meuniers les sucriers ñëpp koo ci wax mu ne la mënuñu laal dërëm ci prix bi parce que conjoncture mondiale bi parce que ñu def ay liggéey ak les services compétents ba démontrer ni am na marge nu mu tuuti état bi tam accepté bàyyi lu bëri état bi accepté bàyyi taxes yi mu doon jël ci produit yu bëri nga xam ne taxes yooyu moo ñuy permettre ñu am capacité répondre à d'autres sollicitations état bi ne sama wàll bàyyi naa ko ñu fexe ba ci marge producteurs yi ak marge importateurs yi ñu am luñ ci cof kon loolu liggéey bu rëy la woon tembe nag entre li nga xam ne moom la ñuy def ak comportement acteurs yi sur le terrain mun na am wuute looloo tax les services du ministère du commerce di def liggéey bi ñuy def doonte léeg-léeg si wàllu jumtuwaay seen doole xaw naa néew waaye ñuy def li ñuy def di def le contrôle économique pour être sûr que ñi ngi maîtriser affaire yi flambée des prix bi ngeen wax moom ci li ñuy jot ñun ci rapport mu jóge ci service ministère bi su amee it c'est à la marge te découlewul ci la réalité des prix mais comportement acteurs yi ak spéculation moo koy andi loolu nag contrôle moo koy mottali am na it ci li ngeen laaj yoo xam ne mi ngi ñëw suñu kanam ndax am na liggéey boobu ba léegi tooguñu kon nañ def liggéey bi ak ministre du commerce ba jàpp nañ ni ci fan yu soreetul dinañu annoncer la seconde phase des mesures de réduction encore du coût de la vie te bi pas ñu teg ko ci liggéey boo xam ne liggéey bu dal la ñu def ko suñuy partenaire fii ci réew mi mais def ko aussi sur l'international xool nu ñuy def ba réduire la chaîne d'approvisionnement les acteurs ba nga xam ne yenn coût additionnel yi ci doon am dañ ko ciy jëlee masalan ci ceeb bi ak yeneen yu mel noonu am na liggéey yu am solo ñu ci def yoo xam ne am nañu yaakaar ni ci lu soreetul dina am loo xam ne kilifa réew mi dina ko jébbal Sénégalais yi incha allah waaye prix yu bëri fi mu ne nii prix yu stable la lii nag ñu yàgg wax ni solution bi nekkul ci lii solution bi mi ngi nekk ci naka la ñuy def ba produire ñun loolu mooy suñu perspective ñun parce que réew moo xam ne la ëpp li ngay soxla da nga koy jéggaani tu dépends du marché de l'étranger et des chocs exogènes laaj ngay lu jëm ci subvention yi neew ñu dañ koy lever de manière brutale et aveugle dañu ne subvention bi mënatuñu ko bàyyi nga def subvention par exemple ci produit pétrolier bi ki am ay milliards ak ki amul dara ñoo ci yem ñoom ñëpp il bénéficie de la subvention
moo tax ñu ne subvention bi léegi dañ koy def subvention ciblée wala sax ñu éliminer ko mais remplacer ko par les transferts à partir du fichier RNU ñi nga xam ne ñooy néew di doole dëgg ñu defal leen ay transferts yu ñu jot mais tey boo defee subvention aveugle ñi ciy gën a bénéficier wu ñoom soxlawuñ ko ndax am nañ luñ jënde kon ñu dalal xelu sénégalais yi ne ñii nga xam ne ñooy néew ji doole ci produits pétroliers yi ci électricité bi ci yeneen ak yeneen ñoom dinañu continuer di am ndimbalu état bi amaana sax dinañu yokk ndimbal googu parce que boo ci génnee ñi mën nga yokkal tuuti ñi mënut loolu tam ñu leeral ko affaire u deux roues yi liggéey bu am solo def nañ ko ci jàpp ma sax ni résistance bu am solo amoon na manipulation amoon na ci ak yeneen yoo xam ne xam nañu soubassement yi waaye loolu indication rek la indicateur la rek ni li ñuy wax ak sénégalais yi mooy sénégalais yi ñoo ne dañoo bëgg changement dañoo bëgg réew mu tegu ci yoon réew mi baax ñun mandat boobu lañ ñu jox loolu nag kilifa buñ la falee ne la dañoo bëgg réew mu tegu ci yoon bu dee loo yëkkati ñu ne arrangé wul kuréelu sàngam nga dellu gannaaw doo mës a defar réew mi te loolu moo tardeel Sénégal te li ci ëpp nag ki ko doon bañ sax bu demee ba ci biir moo ci gën a njëkk a gis njëriñam moo tax la responsabilité de l'autorité c'est de faire le bien des populations quelquefois malgré eux-mêmes malgré elles-mêmes ça c'est la responsabilité du dirigeant et je pense que l'opération se passe très bien bu ñu paree phase bi dinañu évaluer ndax lépp a ngi ci biir ci lu ñu war a régulariser ñi nga xam ne mënuñu régulariser lu ci bëri problème mu papier la CMC wala yu mel noonu ci biir am na ñoo xam ne ils sont de bonne foi am na ñoo xam ne it moto yoo xam ne la dañ koo def affaire u séeréer kon mënuñu dajale lépp ne dañuy régulariser l'opération se passe très bien li ci ëpp ci ñoom régulariser nañ la ci des nag on verra au cas par cas incha allah buñ ci tollee parce que la gouvernance c'est être ferme quand il le faut mais c'est aussi faire preuve de flexibilité et de compréhension parce que ñëpp suñu njaboot lañu déguerpissement yi nga wax ñun li ñuy def rek ci li ma mujjee daane léegi lañ koy defee li yoon wax lii la mais nañu xool nu ñuy defee mesure d'accompagnement ak nu ñuy defee yërmande réew ma daaneel dernière laaj bi desoon ci ki njëkk a wax rek di wax ni j'espère que c'est pas interdit monsieur le président de l'Assemblée wax na concertation pôles territoriaux yi loolu liggéey bu tàmbali rek la defe naa le ministre de l'urbanisme et des collectivités territoriales mi ngi ciy def liggéey bu am solo concertation yi démarré wul tey avec le président de la République te du jeex tey dafa fekk rek mu waroon dem ci bor boobu mu profitoo ci def lu mel noonu waaye li nga xam ne ministre bi mu ngi koy liggéey te ñu présenté ko en conseil des ministres mu koy continuer élaborer bu ñu paree l'ensemble des acteurs sont associés à ce qui est en train d'être fait mu wax tamit ci li ñu jëm ci promulgation de la loi d'orientation agro-sylvo-pastorale bi nga xam ne ñu ngi ci te lu bari ci li nga xam ne conflit ak éleveurs yi war na koo mën a régler entre éleveurs yi ak baykat yi ci laaj bi ñu laaj dafa wax ci audit yi auditu Cour des comptes bi benn audit la woon bu am solo mais moom dafa porter seulement sur les finances publiques waaye am na yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey bi ñu toogee ba léegi dañoo lancer ay audit yu ci bari mun naa ne am na yu ñu ci finaliser ma mun cee lim yi nga xam ne Cour des comptes moo ko def muy li nga xam ne dafa jëm ci les dépenses financées sur ressources extérieures au profit du CETUD dans le cadre du projet BRT ak l'audit sur le contrôle de la gestion de l'Agence nationale d'insertion et de développement agricole ANIDA, l'audit sur le contrôle de la gestion de l'ANPEJ, l'audit bi nga xam ne moo porté sur les licences de pêche, sur le programme Puma, sur le programme PUDC yi nga xam ne nag inspection générale d'État moo ko def IGE boobu tam mën nañ ci citer les grands trains du Sénégal ak le fonds de développement des transports terrestres le fonds d'entretien routier muy le FERA
les chemins de fer du Sénégal, les dépenses liées à la subvention du Fonds mondial de programme national de lutte contre le paludisme, l'audit du centre hospitalier Roi Baudouin de Guédiawaye, l'audit du programme d'appui au développement agricole et de l'entrepreneuriat rural. yi nga xam ne ARCOP moo ko def ci marché public yi am na audit des marchés de l'Office des forages ruraux, l'Office des lacs et cours d'eau, la Société nationale des eaux du Sénégal SONES yooyu yëpp boo ko boole yi nga xam ne les inspections internes ci ministères yi ñoo koy def muy audit yu bëri yooyu boobu mën nañ ci lim yi nga xam ne moo jëm ci la situation administrative et budgétaire et financière du ministère des Sports, la situation de l'ex-ministère de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat, la gestion du secrétariat général de la Biennale des Arts, la gestion de l'édition 2023 du FESNAC, l'audit du personnel du ministère de l'Agriculture et de la Souveraineté alimentaire, le complexe agropole de Pal, les travaux de du hangar de l'avion présidentiel Léopold Sédar Senghor et l'audit sur le foncier. boo xoolee rapport yooyu yëpp dafa génnee ay irrégularités yu bëri mun naa ci lim l'inobservation des règles de fonctionnement des organes délibérants, la violation des principes budgétaires, le non-respect des règles de la comptabilité publique, la violation des règles relatives à la commande publique, le non-respect des procédures de recrutement des personnels, la violation des grilles salariales, l'octroi de subventions ou de dons à des personnalités politiques, l'utilisation des ressources pour des motifs sans rapport avec l'objet des entités concernées et les dépenses constitutives de gaspillage, l'utilisation de ressources pour une destination inconnue, l'acquisition de véhicules en violation de la réglementation. Sur le plan foncier, il a été relevé des transactions inacceptables sur des terrains ou immeubles appartenant à l'État. C'est le cas notamment, outre la cession de la résidence de fonction du président de l'Assemblée nationale, de la cession de l'assiette de la prison de Rebeuss qui a été vendue et pour laquelle un décret d'annulation de la vente a été pris, de l'assiette du tribunal de grande instance de Pikine-Guédiawaye de 2,8 hectares, dont une partie a été morcelée en 38 parcelles attribuées à des promoteurs, des immeubles cédés gratuitement, l'immeuble 6, Fan Résidence, avenue David Diop, l'ancienne direction de l'élevage, avenue Pasteur, pour 5000 m², l'immeuble 6 à la villa Stel Mermoz, des immeubles donnés illicitement en bail, tels que l'immeuble Fan Angle rue Djilimbey, ainsi de suite. Si je commence à citer, on n'en sortira pas. C'est beaucoup d'immeubles en tout cas. Et pour tous ces immeubles cédés ou donnés en bail, je veux rassurer les Sénégalais que des procédures d'annulation des ventes ou de résiliation des contrats sont en cours. Tout le patrimoine immobilier et foncier bradé sera restitué au peuple sénégalais. Inch'Allah. Les travaux sur le domaine public et maritime également. Par ailleurs, dañ leen jàgg wax ni bu soobee yàlla dinañu renégocier ñu ba dañu ragal terme boobu mais bi ñu toogee institué nañu benn commission boo xam ne sur instruction du président de la République ñu teg ko primature bi nga xam ne moo nekk di def la relecture des contrats et conventions passés sous le régime sortant et portant sur les marchés publics, les concessions minières et pétrogazières, les concessions de services et d'infrastructures, les commissions mines, pétrole et gaz, infrastructures, grands travaux, énergie, 4 commissions qui y travaillent. Et je peux dire que les premiers résultats renseignent à suffisance sur la place insoupçonnée et inacceptable qu'a occupé l'affairisme d'État dans la gestion de la chose publique et des intérêts stratégiques du pays durant ces 12 dernières années. Et ce chantier sera également livré dans les prochains jours au peuple sénégalais. C'est vous dire que l'audit des finances publiques, ben audit bu ndaw la woon ci ben océan bu extraordinaire dans la gestion de la chose publique. Nous continuons ces opérations d'audit. Actuellement, il y a des programmes d'audit sur les certificats nominatifs d'obligation, te gis ngeen ko ci rapport Cour des comptes, sur les lettres d'exonération,
les lettres de remise gracieuse, les lettres d'acquiescement, l'aéroport international Blaise Diagne, Air Sénégal International, AIBD Assistance Service 2AS, Direction des moyens généraux de la présidence de la République, le président s'audite lui-même, et c'est une première au Sénégal. Les titres miniers, attribution transaction 2020-2024, les cessions de titres Endeavour, l'AGEROUTE, la DER-FJ, la CDC, la SAR, Petrosen, l'FD Sud, ANASER, le Fonds de développement des transports terrestres, et j'en passe. Merci. Merci beaucoup.